Cissé radiyallahu anhu yàlla yàlla guddal sa fan yàlla yàlla guddal sa fan yàlla yàlla guddal sa fan ci barke ba ya rabbi mbokk yi ñu sant yàlla beneen yoon di ndokkeel suñu dëkkandoo yu góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi di wax ne am nañu contentement bu baax boo xam ne am na fu commencé waaye xamul fu mu yem waaye ndokkeel yëpp dañ koy jël teg ko suñu loxo waaye jur jigéen di yaay ci sa mu jox ko képp koo xam ne ci biir kër gi ak ci koñ bi di sant jigéen ñi bu baax xam ne jàpp nañ ci liggéey bi depuis ci suba ba léegi ñu ngi ñun lépp loo xam ne jàpp nañ ne jàpp nañ ne ñoom ñu ngi jàpp lépp loo xam ne ñu ngi tere ñu ànd ak ñoom loolu ko kon ñu leen di sant ñu leen di gërëm yàlla yàlla pare ak yéen ci barke Imam Assane Cissé radiyallahu anhu waaye di dogal wala sabab fay da nga xam ne moo ñu lii daayira sabab fay da moo ñu lii parce que ndolal la parce que ndolal la lay ko may ndolal la lay ko ak fay nit ki dana la fay nga dul loo xam ne moo lim la fay ngir la lan ngir bëgg ci yow kon ñu ngi sant yàlla ci ndolal gi waaye ñu ngi sant si gàllankoor bu baax di leen ñaanal yàlla garantal leen seen baat ba képp koo xam ne xool na leen bët bët yàlla képp ku leen lu baax yàlla ngeen bokk ak ñoom fépp foo xam ne gën a leen si gàllankoor mag yàlla leen fa dégg yàlla garantal leen si zaahir ak baatin li nga xam ne moom sax bu mu tëdd bu waxoon sëriñ bi moom leen wax yàlla lii Imam Assane Imam Tijaan ay si waxoon ko dina ko boole naa la sama xam-xam ba péncam yàlla na boole si xaaral ba péncam yàlla garantal leen seen baat si zaahir ak baatin fépp ngeen tuddee yàlla xol yi yàlla fépp ngeen tuddee yàlla ko xol yi yëpp ci barke ba yàlla amiin yaa rabbi waaye ñu ngi kontaan ba sama famille Thialène Touré dama bëgg ci ñoom kontaan ci ñoom lépp loo xam ne maa ngi wax wallaahi mbégte rek moo tax ma di ko wax ba ma koy ba ma leen koy gisee séntu ma ci dara waaye yàlla ci kattanam ak ci baaxam seen dara yi am yëpp dajal nañ ko ñëw jox ko waaye jublu ma ci loolu dama ci jublu lan xam nañ ne foofu laa bokk waaye Thialène ak waa ñoom ñoo ma may ma xool mbir bi kat dañ koy sos tuddee ko takkusaan imam am sama benn waay bu baax ñu koy wax Babacar mu ne ma moo tiit pour ragal mbir bi yow doon ci dara imam Assane Cissé dana defar lépp kon baba li nga waxoon alhamdulilah lépp gis nañ ñu ngi lay sant di la lool bu baax la ñaanal yàlla mbir lépp loo xam ne bëgg ko yàlla nga yàlla jox ci barke ba yàlla barke imam Assane Cissé radiyallahu anhu kon sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax sax Mamadou ñu lay lool Cheikh Mbaye Sall ñu lay lool bu baax di leen ñaanal yàlla képp koo xam ne yaa ngi kontaan rek ñu ngi lay ñaanal yàlla ngir maanaam li nga xam ne wàcc na ci yàlla nga ci am ba doyal wala ñu faa jëlee si xaalis kenn ku nekk yàlla yóbbu yàlla yàlla bis yi ñëw di zaara dañ leen ñaanal loolu te defe naa ne tey sa ñaan barki bàyyi tey di sa ñaan lépp loo xam ne xam ngeen ko ci yéene teg leen ko ci ne taaw xaaji yëpp ay fay tey barki bàyyi xaaji yëpp ay fay tey barki bàyyi képp koo xam ne am na xaaji boo xam ne lu mooy yàlla barki bàyyi fay alhamdulillah soxla fu ko ñaan tey dafay fay zaara barki bàyyi alhamdulillah liñ leen di bëgg ne dafa am ñaar yoo xam ne dañ bëgg jël tarbiya muy soxna Awa Sall di soxna Omar Sall di gën ko soxna Omar Sall ak sama soxna ni Fatou Niang ñoo ci bëgg askaaru tarbiya
kon loolu la ci jotaay waaye du ma fàtte sama rakk sama xarit sama soso sama lépp maa ngi lay ndogal booba léegi mu ngi looraa di dund waaye dina dund sa père Cheikh Maay Cissé Cheikh Maay lay ñooyee mooy dundam mooy lépp muy Kéba di sëñ daara di jàngalekat bu mag fii ci dëkk bi nga xam ne yàlla baaxal la sëriñ bi ñu ngi sax ñaanal ko sa taroon laa ko dégg pour mu defal ci moom alquran karim te defe naa ne mu ngi ci yoon ñu ngi ñaan yàlla nga ñaanal ko ci mu am ci ndam loolu rek lañ bëgg ci moom Kéba ñu lay la ñaanal yàlla yow ak képp koo xam ne yaa ngi nekk ci daara imam am ngay ñaanal yàlla fa mu dugg ànd ak suñu imam am ngay ñaanal yàlla fa mu dugg ànd ak yal na yàlla wéral yal na yàlla wéral yal na yàlla wéral ci barke Baye Niass kontaan nañu daal wax ji yëpp ak kontaan kese moo tax ñu ko def waaye si kontaan naa ci bu baax a baax sëriñ bi dundal ba say say baawaa ci barke Baye Niass barke bi waa si sa la wax ñu ngi dégg ci kàddu mbokk yi sëriñ bi mooy sant yàlla ca ñoom di amaat nit ñi ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko mu jugee ci alaaji jëfe bële di mag Baba Touré mu ne dinañ kàddu yi rafet na mu ne dafa dégg ci Cheikh Abdoulaye wax ne nit bu fekkee ne amul feebaru xol bu tëflee rek tëfli dafay weex waaye bu fekkee ne dafa am feebaru xol bu tëflee tëfli dafay xonq loolu mooy firi ne bu waxee rek wax ji dafay rafet wax ji tege na ci xam-xam tege na ci mbaax déggee nañ ci lu bëri yàlla yàlla nañu bële yàlla barke nañu yàlla Muhammad mu ne lu baax la tey da ngay def lu baax waaye xamoo fan la ko yàlla di fay Baye Fall bi dafay wax ne yàgg baax mu ne loolu dafa doon nettali kanam sax Abdoulaye daan mooy yàgg baax Baye Fall loolu lay wéy yàgg baax mu ne yàgg baax mu ne wax na dëgg de yàgg baax na lool parce que yàgg gi mooy tax boo nekkoon lu noonu yàgg boobu mën naa dem ba nga soppeeku nekk si lu dul noonu mu ne waaye ñii ñëpp la wax su fekkoon ne am na foo xam ne ba nga fa tolloo yàlla dafa keppoon wala mu weer la korom musiba am de yàgg gi moo waral doomu aadama dafay dox bàyyi ne sayru ilallahi yatti dox jëm ci yàlla am na dayoo waaye nag dox biir téere yàlla bi moom amul dayoo loolu mooy ci boppam am na foo xam ne fa fàggee doo doon màgget moo tax buy wut identité buñ ko fotoo meetere ko ba xam ne 1m90 la wala 1m110 wala lu mën a doon su demee ba identité bi amaat fukki at léegi loolu dafa natt di ko meetere waaye photo rek lañ koy def
ndax photo bi mooy doon piir yàlla bi moo tax ay soppeeku waaye xaar ci yàlla bi moom nihaaya bi daal mooy dara nga def lu yàlla rek waaye ay ci piir yàlla bi melokaan yi dafay soppeeku ndax yàlla benn tur rek la am mboolem melo yi téeméeri junne tur yàlla am na ñetti junne tur mu ne benn junne bi xamoon lu dul malaaka yi benn junne bi xamoon lu dul yonent yi benn junne bi toj na ko ñetti téeméer bi mu ko def Tawreet ñetti téeméer bi des mu def ko Injiil ñetti téeméer bi des mu def ko ci Zabuur xanaa mu des téeméer mu ne téeméer bi juróom-ñeent fukki bi ak juróom-ñeent te xëy naa ko ci alquran benn bi nag bi des man yàlla dencal naa ko sama bopp ndeke benn boobu mooy ismu saat mooy turu jëmm turu jëmm jooju mboolem la waxoon ay melo lañ ci biir jëmm melokaan yi moo war a wuute waaye benn tur rek la mooy jëmm mooy ismu saat ñii ne Allahu la waaye dëgg la Allahu la waaye ci biir yàlla am na feneen fu taxaw ci juróomi baat ci la taxaw te juróomi baat yooyu moom lañ def ci faatihatul kitaab ba tax na bu waaji àggee ci yàlla ba ne dara nekk fi dul yàlla mooy yem ñëpp jeexal ko ci sa jëmm yàlla amal doomu aadama loxom bii fii 18 la mooy numéro yi fii 81 ak 18 boole moo tolloo asmaul husna yi mooy 99 loolu tax waa ji bu julli bu ne Allahu akbar nii lay def taf ko ci dënnam ne ko melaw yëpp mu ngi sa xol bi mooy sa xol yaa bon yaa tabe yaa nangam fii la def xol moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna al insana la muttaqin fa isa salla jasida kullaha fa isa fasada jasida kullaha mu ne am na mu ne ci doomu aadama su baaxee lépp baax su baaxul dara dootu baax loolu tax doomu aadama ñu bindee ko mboolem melo yi loolu la ci àdduna yàlla la doon ci doomu aadama te bu sa xol baaxee lu baax lañ ngay wax waaye bu sa xol bonee lu bon lañ ngay wax waaye nag bu dugutu nag ci bon duñ mën a xamee ku baax bu dugutu nag ku baax duñ mën a xam ku bon mu ne léegi yàlla dafa raaw dafa am benn waay dafa dem sëriñam di ko tërbiyu ci ismulaay ansam ba mu jox ko lépp lu bëgg a xam rek daf koy foofu la koy xamee ba mu koy yeewi mu ne ko maa ngi lay yeewi nag waaye tooñ rek lay bañ saa boo tooñee man maa ngi dem mu xëy nekk ci këram benn soxna ñëw fekk ñu ngi ko woon benn baat ci koñ bi jigéen ñi góor ñaa ngi jaxasoo di dem ak ñëw rek soxna si nuyu ko mu xëy ne ko ñu ñoo bon nekk yi nii lañ ci nekkee wax ba géex yàlla war a siru la mën na gis dara nekk ci bopp mu dem ci sëriñam wax ko
mu ne ko ah waxoon naa la tooñ way bañ seetal kañ kan la tooñ bi mu xalaatee te gis ne waa koñ bi ñoom la doon sànni xeer ñu ne ko moom rek moo ci mën dara mu dem ca borom baar moom sëñ daara ne ko man de dama laa tooñ bëgg nga baal mu ne ko loo ma tooñ mu wax ko fam jaar mu ne ko duma la baal de wala ci sartaat nga toog ci ñetti fan ci baal bi jaay ma sàngara sëñ daara ba ca baar ba léegi waa ko yi jógaat ay xay xamoon nañ na ci lay mujjee xalu ko mu ne gis nga moo tax ñi di la waxul ko te fekk nekkoon daf lay yokk ñi delloo waa affaire yëpp ba ñetti fan yi pare waa ji ne ko waaw kaay ma yeewi la mu ne ko dama lay laaj sa jour bu njëkk ñi nga jaayoon sàngara est-ce que gisaat leen ci sa juróom ñaareel mu ne ko déedéet ñaareelu fan ñi nga jaayoon ndax gisaat leen ci jour ñetteel mu ne ko déedéet mu ne ko gis nga jour ñetteel bii soo fi toogoon ren ba déwén képp koo jaay bu subaa doo ko gisaat mu ne ko yow yàlla dafa wëññul nay joor feeñal la ci ay tata ak yaaba man yàlla dafa wëññul càmmoñ man nekk di liggéey man xam naa xamoon ne képp ku naan sàngara boo naanee fii sàngara di ngay dox bàyyi sàngara ngay liggéey nga di ma xas est-ce que dégg ngeen yàlla mu ne loolu jar a bàyyi kon ñu ngi leen ndokkeel sëñ Njaay ñu ngi leen ndokkeel bu baax mu ne dafa wax ne taalibe si Ahmad Bamba su fekkee ne dëgg la da nga bëgg jaam yàlla yëpp Seex Ahmad Bamba moom lañ war a gëstu mooy kan ak mooy lan mu ne waaye moom toujours dafay juñ billaahi la si bàyyi de wax na ne su ma taalibe bi boo leen peesoo la libéral ceeb man koo jeexal taalibe yi yow bëriwul wala la mu ne ñun ñëpp di woote taalibe bay te buñ tegoon juróomi kilo ñu ne bàyyi na ne taalibe bi mënuñoo lekk lii warul ceeb mu ne loolu nag say bu rëy nekk taalibe yi tuuti wala lii war a ceeb dañ ko yéene xaxante ba kenn mënu ko lekk bàyyi sa morom mu ne loolu nag dañ koy bàyyee ngeen liggéey ci bay tànn ko ko bi ngeen di bay yi seetee ñax na bu guddi mu ne loolu la def koy bay mu ne ñu ngi santaat ak gërëm sëriñ alxaaji sëriñ Baay mi demoon Makka fi mu ne guddi na mu ne waaye waa su jaaree yow jaar ci Babacar ngeen joxal ko mu réew ne ñu koy siyaare ñu koy doxal ci aj bi yàlla ko yàlla nangu yàlla te aja ñaari sax yàlla da koy nangu mu ne waaye yooyu sëñ Tuubaa mu ne taalibe si Ahmad Bamba dafa war a bëgg jaam yàlla yëpp mu ne si Ahmad Bamba dafa am lu wax dafa wax ne illaa yaqaadu Allaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin mu ne yàlla may na ma loo xam ne may ko kenn te dootul ko may kenn
mu ne waaye sama classe bi loolu lañ ko def parti politique mu ne léegi daf day laaj ku am yonent bi mu ne ku ka am ana kan moo mën a tee am lu ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku am yonent bi am lu kenn amul te moom am na yonent bi moo tax mu tuddee boppam Xaadimu Rasuul ca géej ga dafay junj ay junjam ba léegi dégg moo tax mu nekk li moom si Ahmadu Bamba wax ak lu woon asaki mu ne kalaamul awliyaa nafsu afham bi annani ana wa hum mu ne wax wali yàlla mu ne man dégg ko mu ne boobu wax muy wax dafay jaar ndax man la ñoo lay man dégg ma seen wax mu ne wax yooyu moo ko moom xam nga ci yoonu géej gi ñu bëri yoonu géej gi dafa fu ñu nekk këram ci ñoom loo xam ne si ñoo xam ne si Ahmadu Bamba gërëm loolu mu ne bi leen ko wax dañoo wax si Ahmadu Bamba bi mu demee ci géej gi biñ koy jël dugal ko ci bato di ko yóbbu ñi ne tubaab bi moo ñëw nekk ko waxtu wi jot na mu ne nekkul wax feebar ba jóg tubaab bi moo ñëw di wax seen tubaab naan waxtu wi jot maanaam sax Ahmadu Bamba moom dafa xamul waxtu wi jot tubaab bi di ko wax mu ne est-ce que ngeen xalaat loolu ah oustaz bi ci des tubaab bi ne ko boo julliwul tooñ sa borom te boo jullee ci gaaraar tooñ mu ne tubaab bi bu xamoon ne ko julliwul tooñ sa borom ndax dana ko aaya ko boo julli ci gaaraar mu ne yaa ulil albaab afalaa taqiluun afalaa tashkuruun mu ne bi ci des te xam na waaye ndax noonu la te julliwul ci bato bi te julli la ci biir géej nag mu ne nga ne ko muy géej ak lan mooy bato ak lan mooy julli mooy yokku géej mooy yónni yàlla Muhammad bato bi mooy àdduna jokkuma ci àdduna soxloo ma dara yonent bi laa soxla sallallahu alayhi wa sallam te géej mooy yónni yàlla Muhammad moo tax dañuy moo tax mu ne kalaamul awliyaa li astu afhamu ni annani ana wa hum moo tax garaaw la sax Bamba moo tax daan waxee ci làmmiñu Maam Moussa Ka Sëriñ Bamba di maanaam dex ku dem duy ku soobu na mes boo génnee xam sa borom Sëriñ Bamba di maanaam dex ku dem duy ku soobu na mes boo génnee xam sa borom yàlla am yonent bi war na ko ne ku leen xamul Bamba yàlla bul xam ko yàlla mu ne yow nga xam yàlla ràññee ko xam ne ak yonent mu ne loolu war na ku ne mu ne ko xamul yàlla xamuloo yonent bi Bamba moom yàlla xam ko yàlla ni ko yàlla fay moo tax ne képp kuy taalibe si Ahmadu Bamba da nga bëgg jaam yàlla yi
te loolu mooy am xam nga lu mu wax muridullahi mooy ku nam ma jëm ci yàlla xam nga équipe bi 11 la ak ñi nekk ci banc bu suuf si mu nekk 22 mu nekk Iblis moom itam teg moom itam 22 maa Alaaji Maalik ci élément yi la bokk maa Seex Ahmadu Bamba élément yi la bokk maa Alaaji Abdoulaye Niass ci élément yi la bokk demee ba mu jeex ñun nag kii daf naan Sadio Mané kii man El Hadj Diouf kii ne man nangam te football bi yëpp bëgg rek mooy gañe Iblis mu ne ci biir man bi nag am na koo xam ne attaquant la am na koo xam ne défenseur la am na koo xam ne milieu la mu ne dégg nga wax bu baax waaye nag liñ soxla mooy ne Sénégal la wala yàlla ñu yàlla dimbali kon ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant Njaay ñu ngi lay gërëm bu baax mu ne gis nga Babacar Mbaye mu ne bu ko bëgg rek moom la dëgg taalibe dëgg ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla wér di ñaanal ñëpp yàlla def jàmm ñu ngi ci nawet yàlla lañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim xàggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na ko ci baax yàlla na ngeen ci baax mu ne ku répp nag yàlla na ko bay képp ku fekkee yàlla na fekkee jeex ci barke baay lekk ko ba mu set ba mu jeex ngay xaaral na yow déwén ci barke baay yàlla loolu mu ne ñu ngi gërëm waa koñ bi yëpp waa dëkk bi yëpp baxuñu kenn ñi ñu wax ñooy jël tarixa ana nañu mu ne tarbiya mu ne tarbiya moom ci néeg lañ koy may